ci Aix-en-Provence dama daal def sama photo sëñ Tuubaa dama ko daal def ci sama parasol ca loola nag ca la xool photo sëñ bi ab sëtam wax ko mu ñëw seet si ma bi ma seetee ba ñu waxtaan ba déggoo ba gindikonte mu ne ma dinaa la may benn cadeau lu bokk ci borom Tuubaa après nag daal di may wan image boobu. déet sët bi dafa jëkk ni rek kii jógewu fi mi ngi fi. waaw xam dañuy seeti sama maam toujours. dama ko bëgg na gàttal. waaw leeral ko bëgg na gàttal. yeggal ci loolu. waaw moom sët bi mu ñëwee ndax ma ne ndax xam nga kii. tu connais ce monsieur. ma ne ko bien sûr. mu ne comment il s'appelle ma ne ko Ahmadou Bamba. mu ne il est où ma ne ko il est du Sénégal. il est où ma ne ko il est décédé ma ne ko non il n'est pas décédé. Ce monsieur, il vient rendre visite à chaque fois, mon père, mon grand-père. La semaine prochaine, je ferai tout pour amener mon grand-père. Bis ba delsee nag moom mu ñëw ànd ak maamam mi ngi yor aw jàkk di sukkootu mag la bi mu ñëwee ba tolloo man nuyuwuma daa ñëw rek daal di jël jàkk wi daal di joxoñ photo bi daal di ma ne tu connais ce monsieur ma ne ko bien sûr. mu ne il est où il est d'où ma ne ko il est du Sénégal il est où ma ne ko il est décédé mu ne ma non non il n'est pas décédé ce monsieur il vient rendre visite à chaque fois il vient me rendre visite dans ma maison c'est l'ami de mes c'est mon meilleur ami je travaillais dans le bateau je lui faisais des courses c'est pourquoi il m'a donné des cadeaux ci biir waxtaan woowu nag ci la ñu gindikoo ba ma amante ak moom mu wan am lu ma wan ci borom Tuubaa photo image wu borom Tuubaa bu mu nekkee Mbàkke Kajoor c'est pas vidéo quoi. waaw en vidéo ay Baay Faal topp ci ginnaaw ab Baay Faal topp ci ginnaaw ay gone toog di jàng alxuraan ci néegi ñax léegi nag maa ngi gëstu ci coowul photo boobu pour ngeen am image boobu incha allah man Mor Ngoone Diagne daa leen ko toppatoo incha allah. jërëjëf waarees yi ñu xam ne élément bi tey lañ ko jëlee woon Touba ci jàppandalu jëwriñ ak Serigne Cheikh Awa Balla Cheikh Mouhamadou Fadal taxawaay bi ñu ko déggee rek ñoom dañuy def yitte ci taxaw ci loolu jëwriñ ñu ngi def jéem a def sax ay yitte ngir vidéo boobu nuñ ko mën a jéem a jëlee foofee ca Paris léegi sëñ Jibril am na sax leneen lu mu wax muy jaaroon bi nga xam ne Serigne bee ko tekki joxal ko boppam may ko waaw moo ko mayal boppam léegi nag tubaab bi moom nee na bi mu ko laajee tubaab bi nangu ko woon këram nangu koo jox numéro téléphone am parce que nee na ko bu ngeen ma fi fekk see da ngeen may rey bi mu jooyee rek mu ne ko effectivement mbooloo yi mu àndal nii lañ mel kon moom xam na sëriñ bi mu waxee loolu ci biir leeral gi daf koo wax carrément ndax moom am na yeneen sax yoo xam ne tubaab bi nanguutu ko lee da ko ne fii laa mën a yem fii laa mën a yem nee na mu insisté mu ne ko non non fii laa mën a yem mën nga dem fii laa mën a yem loolu laa la mën a yem vidéo boobu nag 25 secondes la ak ay quelques kii moom yaakaar naa loolu dañu ci ñëwaat ci leeral sa Jibril kon jëwriñ dafay mel ni mën na dàq tey li ñu wax ne nañu xaar leneen ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar yi parce que ki la jël fas yéene jël sa bakkan kooku du xaar ba nga jóge fi muy jéem a am ci yow ay preuve li muy def mooy recherche li muy def mooy seet keel a am ci yow ay argument ngir boo fi jógee ëllëg pour mu mën koo exposer wane ne seen ki ngeen doon kañ fii laa mujjee moom. léegi nag loolu xel sax nanguwul ne tubaab bi dana ànd ak sëñ Tuubaa pendant 7 ans wala 8 ans ak wala 30 et quelques sëñ Jibril nga ñëw ba fii te doo am lenn lu muy jël di ko denc comme archive di ko observer pour ëllëg pour mu mën a daan. sëñ Tuubaa la yàlla defal mu am ndam lu toll ni dellusiwaat ci am réewam ginnaaw bi sax ñu doon wax naan dellusiwul ak njabootam ji mujj moom weddi nañ loolu kon loolu moom nekkatu ci loolu.